dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 gaynde yi wàcc nañu foofu la ci Afrique du Sud di waajal final bi war a dox seen diggante ak Namibie bu benn waxtu jotee lay doon ci talaata ji. image yi ngeen di gis mooy jamono bi nga xamante ne ñu ngi dem foofule yenn image yi ci biir plaine bi la yeneen yi nag di jamono bi nga xamante ne wàcc nañu foofu la ci Afrique du Sud bu ngeen bàyyee xel bu baax a baax gaynde yi nga xamante ni ñu ngi footballé fële ci Angleterre ñoom ngeen di gis noonu kon mel na ni équipe bi yëpp dem nañu foofu la ca Afrique du Sud li nga xamante ni moom lañ doon ragal léegi xel teyatul xel dal na voilà Aliou Cissé dal dinañ am équipe am lépp foofu la ca Afrique du Sud kon mbir mi ci loxoom la des. gis ngeen ñoom Sadio Mané ak ñoom Edouard Mendy ñëpp ñu ngi foofu la nga xamante ne mooy ci Afrique du Sud ñu war a jouer nag final bi war a dox seen diggante ak Namibie comme ni ma leen ko waxee woon final la boo xamante ni mooy xaar Sénégal ndax kat match bi bu dee Sénégal gagné na ko mooy day qualifié ci li nga xamante ni mooy 3e tour bi bu fekkente ne nag dal dina koy ñàkk maanaam bu dee Namibie moo gagné ndam li moom nañu gis ne Sénégal dese na beneen course ndax Namibie day am 7 points day jege lool Sénégal. voilà kon final la kon te xam ngeen ne Namibie jamono yi xam nañu ne bu ñàkkee match bi rek mooy abana jeex na tàkk dootuñu mën a dabati Sénégal moo tax ma ne final la bu ko Sénégal gagné day qualifié bu ko Namibie gagné day yeesalaat yaakaaram kon final bu metti mooy xaar Sénégal bu benn waxtu jotee lay doon. gayndee sax dal dinañu amal li nga xamante ne mooy seen tàggatu bu njëkk voilà amal nañ seen tàggatu mooy comme image yi ngeen di gis. bu ngeen bàyyee xel nag gis ngeen ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta gis ngeen ko xam nga moom dafa amoon sax gaañu ci matchu keroog bi ba ñu génne woon ko kii di Keita Baldé mooy jëloon place am ñu jàppoon ne xañ na gaañu boobu dina nekk lu doy waar waaye nag kii di Aliou Cissé ci conférence de presse bi mu doon amal tey daal dinañ xamle ne yaakaar na ne Krépin Diatta dina mën a bokk ndax kat nee na dal dinañu koy seet bu baax ci samedi ji te it bu ngeen xoolee li nga xamante ne mooy entraînement bi nga xamante ne mu ngi koy amal ak gaynde yi rek day wéral ne rek xëy na gaañu boobu nekkul loo xamante ne daal lu sérieux la voilà kon Krépin Diatta ñu séentu ne dana bokk ci match boobu kii di Aliou Cissé nag war a indi li nga xamante ne mooy ay coppite ci li nga xamante ni moom la indi woon ni ki keroog ci match bu njëkk bi gis nañu ne coppite mënta ñàkk foog ñu indi soppi mbiri voilà bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy 11 bi ñu teg keroog ku ne xam ne wax dëgg baax na waaye nag 11 bi ñu ngi séentu ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr mu war a mën a titulaire ndax Pape Matar Sarr ak Idrissa Gana Gueye moom boo leen amee ci digg bi lu bari ngay am composition bi nag bu dee Aliou Cissé dafa pare ngir jouer li nga xamante ne mooy 4-2-3-1 bi nga xamante ne moom la jouer keroog maanaam nga am ñaari milieu terrain ci digg bi ak numéro 10 seen kanam comme kii di Idrissa Gana Gueye moo fa nekkoon ak Cheikhou Kouyaté ñu doon jouer comme li ñuy tuddee double six Sadio Mané moo doon play as number 10 seen kanam waaye nag bu ñu xoolee gis nañu ne Pape Matar Sarr daal bu nekkee ak Idrissa Gana Gueye ci terrain bi mbir yi dina gën a neex voilà kon bu dee Aliou Cissé day jouer li nga xamante ne mooy 4-2-3-1 boobule mën na indi li nga xamante ne mooy défense bi mu tegoon keroog loolu yàqu ci dara waaye mu teg Pape Matar Sarr ak Idrissa Gana Gueye dina gën a yombal liggéey bi ci digg bi am Sadio Mané ci seen kanam muy jouer comme numéro 10 ci côté yi nga am Krépin Diatta bu dee dina ñëw dina titulaire muy jouer ci côté droit bi Ismaïla Sarr ci côté gauche bi ci kanam gi dégg nga maam nga am fa Famara Diédhiou voilà loolu yaakaar naa ne dina baax bu dee 4-2-3-1 bi la ñuy jouer mën nañu répété waat même 11 bi benn coppite lan la ci gis mooy Cheikhou Kouyaté xaar ki nga xamante ne mooy kii di Pape Matar Sarr mu dal di titulaire bu dee Aliou Cissé nag pare na tam ngir jouer li nga xamante ne mooy 3-4-3 boobu système la boo xam ne dina dal xel lool muy système boo xamante ni bu fekkente ne Sénégal joué na ko ci match boobu nga xamante ne ñu ngi séntu ne Namibie dinañu attaqué Sénégal xëy na dina gën a dalal xel yi ndax xam ngeen ne li nga xamante ne mooy kii di Bouna Sarr ci latéral bi moom côté offensif ci la gën a aay ka défensif te bu fekkente ne comme Bali ni ñu doon ñëwee keroog lay continuer di ñëwee lu ne mën na xew mën na jouer comme 3 défenseurs bu fekkente ne noonu lay demee moom da ngay gis ne da ngay am Cheikhou Kouyaté Kalidou Koulibaly ak ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo ñett ñooñu buñ taxawee ci gannaaw Bouna Sarr moom lu ko neex mën na ko yóbbu ca kanam amul problème su ko defee Saliou Ciss comme xam ngeen ne moom itam dafa offensif ñoom ñaar ñooy jël bali di ko yóbbu saa yu ñu wàcc saa yu ñëwee baax na bu leen neexee xaar ci kaw waaye boo amee ñetti ñi moom défense bi moom lépp day dégg nga maam dal xel voilà su loolu xewee nga am Pape Matar Sarr ak Idrissa Gana Gueye ci digg bi dégg nga su ko defee kon da ngay gis ne ca kaw ga 3 ngay am parce que 3-4-3 lay doon su ko defee nga am kii di Sadio Mané Ismaïla Sarr ak kii di Famara Diédhiou kon da ngay gis ne 3-4-3 lay doon mooy ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté Kalidou Koulibaly ak Abdou Diallo nga am ci 4 yi nga xamante ne ñoo war a jouer ci digg bi Bouna Sarr ci droite bi nga am ci Pape Matar Sarr ak Idrissa Gana Gueye ci beneen côté ba nga am fa kii nga xamante ne mooy Saliou Ciss nga am 3-4 su ko defee beneen 3 bu des nga am Sadio Mané Ismaïla Sarr ak ki nga xamante ni mooy attaquant bii di
Famara Diédhiou loolu moom bu dee 3-4-3 boobu la ñuy joué yaakaar naa mooy gën a daal xel ci li nga xamante ne mooy côté défensif bi ndax mu leer ci ne ñii di Namibie luñ mën a def dinañu attaqué ngir war a mën a jël li nga xamante ni mooy benn poñ ngir yàqal Sénégal seen qualification boobule. voilà kon ñaari système yooyu laa ci gis te bu ci nekk Pape Matar Sarr moom day bokk bu dee 3-4-3 bi Krépin Diatta day xaar bu dee 4-2-3-1 Krépin Diatta day titulaire su ko defee da ngay gis ne mbir mi daal dina gën a yomb loolu jàpp nañu ne daal su fekkente ne Aliou Cissé teg na ko ci sama gis-gis war na mën a génn ci jongante gi ci lu yomb. ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum transfert ak Kalidou Koulibaly Newcastle United kayiti xibaar yi fan yi yëpp dañuy fesal ci ne Newcastle dañ pare ngir jënd ay joueurs yu mag ngir tabaxaat seen équipe bi ci kaw loolu nag liste bi nga xamante ni génn na xëy na joueurs yi xaw nañu sakkan mais Kalidou Koulibaly toujours dañ koy indi kayiti xibaar yi nag ñii dinañ ñëw indi joueurs yi ñii ñëw indi yeneen i joueurs waaye toujours dañuy indi Kalidou Koulibaly loolu nag li muy wane mooy ci ne Kalidou Koulibaly amaana kon moom dina dem foofu nga xamante ne mooy ca Angleterre te Newcastle United ndax xam ngeen ne at yëpp ñu ngi koy link ay Manchester City ay Liverpool ay Manchester United finalement mën na mujjee foofu ca Newcastle United gi nga xamante ne jamono yi mën nañoo wax ne mooy club bi ëpp xaalis ci àdduna bi ndax club yi nga xamante ni jamono yi ay boromi xaalis ñoo leen moom yëpp Newcastle United moo leen ëpp xaalis kon ñu séntu ne bu dee ne daal Kalidou Koulibaly dem na foofu la ci Newcastle dina nekk loo xamante ne lu am solo lay doon. Bamba Dieng moom kay di xibaar dañu doon fesal ne maanaam mbirum yokku salaire am moom la ñu doon waxtaanee agent am doon daje ak Olympique de Marseille waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar ndaje mu njëkk moom déggoo amut ci ndax kat jamono yi dañu bëgg a prolonger li nga xamante ne mooy contrat Bamba Dieng daal di li ñuy tuddee yokk cere dolli ñeex ndax Bamba Dieng li muy wane kat jamono yi salaire bi war naa mën a yokku ndax jamono yi mu ngi fayeeku lu toll ci 4400 euros lay fayeeku ci li nga xamante ni mooy weer bu nekk bëgg nañu nag mbir mi yokku ndax kat li muy wane jar na ko. waaye daal ndaje mu njëkk mi déggoo amu ci donte ne Olympique de Marseille bañul ngir yokku li nga xamante ni mooy mbir moomule waaye daal xëy na li nga xamante ni mooy li agent bi bëgg wala boog joueur bi xëy na déggoo wuñu ci kon xëy na beneen ndaje dina amaat waaye ndaje mu njëkk yi moom juboo amu ci buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Sadio Mané l'international sénégalais bi nga xamante ni moom jamono yi day defi jaloore rek ak équipe nationale bu Sénégal ak club yëpp. buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar dafa daal di marqué jamono li toll ci 200 bi ci carrière am 200e bi am ci carrière am Sadio Mané daal dina koy marqué keroog kon am na ñaar téeméeri bal ndax xam ngeen ne marqué na ak équipe nationale bu Sénégal 26 bi Sadio Mané marqué na 26 bi ak sélection nationale waaye nag mu marqué 2 bi foofu nga xamante ne mooy ci FC Metz ga mu tàmbalee ca France daal di marqué lu toll ci 45 bi ak Red Bull Salzbourg ci Autriche marqué 25 bi ak ñi di waa Tottenham balaa mu ñëw Liverpool gi nga xamante ne marqué gum na fa jamono yi toll ci 102 bi muy téeméeri bal ak ñaar loolu nag soo ko boolee day toll ci ñaari téeméeri bal Sadio Mané jamono yi daal dina koy marqué ci carrière am